da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kàttan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew. acca Cissé ñu ngi lay nuyu bu baax. maa ngi fay bu baax a baax naka yëngu yi. ça va. acca naka aar bi fa ngeen si toll. bàyyi ñu ñuy góorgóorlu fa nànk-nànk rek ñooy góorgóorlu fa nànk-nànk rek. d'accord macha allah ñu gis ne da ngeen nekk ci milieu bi nga xamante ni milieu di danse la bëri na problème chaque jour problème bii problème baa naka nga koy dundee tey ci li nga xamante ne moom moo di wàllum aar. man ma sama bopp laay jënt ndax moom damaa gëm sama bopp. ma su may damay ànd sama bopp su may ñibbi damay ànd sama bopp aw ma benn xaritu fecckat benn xarit laa mi njàkka caam jeex na. kon naa la woo fecckat yi. wax ma ba tey ndaw aw ma benn xaritu fecckat benn xaritu fecckat laa mi njàkka caam xaa ma teg sama benn ndax yéen ku doy waa ne dangay jaxase ay nit. waaw sa noonu maama doom sa noonu maama su ma neexee wax fecckat maa ngi dàq fecc na doomu géwél laa dama ko naan. fan nga teg ne yaa leen dàq fecc. yow ku seytaane naan su ma neexee amuma aménagé su ma neexee wax Sénégal maa si dàq fecc maa si gën a doon xale maa si dàq maa si gën a osé ma neexee wax loolu fecc ka day civilisé set waaw fecckat yi dañoo civilisé. ma sama bopp laa gëm ba waxuma keneen de bu ma dugal mais fecckat yi ñu ngi boobu ci seen i mag yi ñii di feccal Momo Dieng ñii di feccal Wally Seck ñii di feccal ki nga xam mooy Sidi Diop. man mi feccal Momo Dieng na man mi feccal Momo Dieng na mais pourquoi nga ne yow fecckat yi yow ñoom waaye kii ku dem ba yéeg seen Momo Dieng di feccal Momo Dieng mu baax gën looy tiit ay seen waaye Seck ay seen keneen jommu la tamit fecckat yi la ñuy gën a gis que ci yow. dégg ma la ñoom la ñuy gën a gis. yow yow daa neex. acca ñu gis ne kaay nii voilà ñu gis ne actuellement fecc bi danse bi nga xamante ne bii tey barki démb rek gis nañ ki nga xamante ne moom moo di Fat Sarr daal di def benn interview daal di génn clash yi nga xamante ne ñoom ñoo di Ndeye Yirim ak yeneen fecckat yi def ñoom tamit mënuñu fecc yow tam dèjà yaa ngi ñëw ne ñoom tamit mënuñu fecc fan nga teg ne yow mënuñu fecc. déggoo ba tey ma sama bopp laa wax ma keneen lu muy fecc sama yoon nekku si laa wax man Ndeye Diouf Sénégal maa si dàq fecc mën nañ njàkk a caam ñoo si dàq fecc. yéen a si dàq fecc. waa kay ñoo si dàq fecc keneen lu muy fecc je m'en fous. mais xam nga la moom a jaax yéen lan moo tax yéen fecckat yi ba jubóowoo leen seen biir jaaxal. ñëpp laa sekk jaam yaa may dégg ni su indee jaam na sekk ñoom jaam suñu indi jaam na teel sa bopp mama lañ may waxa Ndeye Diouf dafa xaw a raciste fecckat fi ñuy daje man nee laay toogee man kase ndax damaa xam sama bopp man ay affaire ay kaay la yaa wax li yaa waxoon ni xawuma ko fecckat ñu bëri day wax Ndeye Diouf dafa bëri te bëri ma tiital maa bëri maanaa ndax. mais da ngaa réservé wu de trop loolu moom gis nañ ko en plus gis nañ ay tours yi nga xamante ne bii fecckat yëpp ñu ngi koy def chaque dimanche mais yow duñ la ci gis lu waral lool. non damay joo dama am place. est-ce que boole nañ la ci. man chaque dimanche nag da ngay am temps dañu wax ne dëgg. du pas dimanche pas mercredi la. waaw. waaw mais léegi yow dañ la cee woowul xanaa. woon nañu gis nañ ci ñoom Ndeye Yirim gis nañ ñoom Fat Sarr ñoom Ndeye si groupe WhatsApp bi laa bokkoon. waaw damaa bokkut ndax aw ma temps ndax damay yijee rek lu ma yijee dem jox ko sama yaay sama yaay man la def yaakaar. waaw mais ñoom ñi ngi liggéey mais ñi ngi ñëw si tuuri fecckat. temps bi laa amul temps bi ma ban temps laa am guddi dem géew 8 heures laa yeew dem tëjji sama place yu jeex xam ne aw ma temps di dem ay tour temps boobu aw ma ko ban temps laay am temps moo toggee sama paay jaay benn tise jaay benn tubay jaay benn kap dem jox ko sama yaay mu dépassé ko temps boobu laa am aw ma waa beneen temps. Ndeye Diouf su ma la déggee dafa mel ni da nga naan fecckat yi yow yaay seen yaay yaa leen dàq fecc. waaw man Sénégal maa dàq fecc maa si gën a doon xale gën a jongo ma. yaay seen yaay fecckat. fecckat yi nag am na ñoo xam man nañ ma yaay man nañ ma sa maam. waaw kay fecckat maa si gën a nam maa si dàq fecc maa si gën a osé. da nga cee gën a osé. waaw maa si gën a osé dàq leen fecc ñooñu ñëpp waxuma kenn ñooñu ñëpp laa maa leen dàq fecc. ñu gis ne ñu si bëri dañ naan yow da ngay imité ki nga xamante ne moom moo di Awa Bandiya noonu noo gisee. kii kooku. Awa Bandiya bi feccal waale nee na koy imité. xawuma ko. xamoo Awa Bandiya. Awa Bandiya bi feccal waale ñëpp xam ko nga ne xamoo ko. xawuma ko Ndeye Diouf laa xam. xam nga Ndeye Ndiaye Bandiya. Ndeye Ndiaye ku baax gën bëgg dem la ñëw Kër Massar suñu tànn ba njàkka caam ko na sama seex la foo ko ji gis Ndeye Diouf mu ñëw ba tey njàkka caam xaas weex taal waaw Ndeye Ndiaye moom xam naa ko ba moom baax la.
tax nga xam Ndeye Ndiaye Banaya te xamoo Awa Banaya. Ndeye Ndiaye Banaya damaa sekk ma jàmm saa. kon yaa Awa Banaya am ngeen problème. ah xawuma ko Ndeye Diouf laa xam. mais ban problème ngeen am dégg naa dalaa ko jox. kan la. Awa Banaya dégg naa dalaa ko jox. moom ma doon vidéo foofu moom kan. non dégg naa ñu ne Awa Banaya daf la ko jox yow. dëgg man waaw. man Ndeye Diouf. waaw yow Ndeye Diouf yow. man Ndeye Diouf man moo may génn Almadi mercredi moo tax may dugg Almadi. non xam nañ ne da ngay dem Almadi feccal Momo Dieng mais dañ ne yow Awa Banaya moo la koc loolu lañ wax. Awa Banaya moo ma koc yow doo ma dugg kooku xawuma ko woo déggoo ma xawuma ko man Ndeye Diouf laa xam sama bopp. waaw tamit waaw Awa Banaya mën na ma duñ tase sax. d'accord ñu gis benn phénomène muy daw ci li nga xam ne moom moo di internet muy Mario Mbaye mi nga xamante ne am na problème ak ki nga xamante ne moom moo di ex jabaram muy ndaxte mu nekk nag li nga xamante ne bii tey ñëpp ñu ngi ciy wax. tey lan moo si sa kàddu. Mario Mbaye ku baax la baax na gën na su ñëwee su waaye moom moo jeen damay baatee xaas weex taal may ma ko moom natte moom miinu ma ko de vraiment miinu ma ko ne mënu ma si wax du sori. d'accord nga xam Mario Mbaye muy sa xarit wax nga ko day ñëw di la battre tey nga gis tey jigéen ñëpp di ko taxé lu nekk ñu loolu ñu yokk ko loolu lan lay def ci yow. waaw jigéen ñi xamuñu ko man xam naa ko bu baax. waaw Mario Mbaye boobu baax la. yaa na ko yaa juba bu mu tuddee sax waykat bi ndate yaa na ko yaa juba moom wala suñu mënu juba ñu sekki jàmm saam jàmm dafa neex jàmm moo dàqu ne. ñu bëri dañuy wax naan ñu si bëri dañuy génn pour ay jigéen yu jaay seen bopp wala ay lesbiennes lañ. waaw yow tey ñu bëri dañ leen di taxé de lesbienne. respect man mu dëggante yàlla moom man laay ñaan yàlla xool jantamel koo xam ne bàyyi faa na julite ma dugg si moom man jigéen ma defee nii sax sama yaam day daw yàlla te lii loolu waaw am na ñu koy dund nag ñu koy dund ñoom la. ci milieu bi nga nekk war nga xam loolu yow. waaw am na ñu koy dund ñoom la ñoom ñooy yàq fecc bi kon man vraiment du ma ko dund. mais kan nga xam kuy dund lesbienne ci milieu bi. ah xaw ma koy dund de vraiment tamit ma sama bopp laa wane dem si yeneen fecckat yi laaj leen ma sama bopp laa gëm ñi dund lesbienne ñu ñoom la. jàpp ne moo nekk ci loolu jigéen di ànd ak jigéen ban plaisir la nit mën a am bu bokkul ak bi muy am. ma dëggante ak góor laay àndal ma xaytu jigéen sa aw ma benn xaytu jigéen laa am mi njëkk a ci am fecckat la benn xaytu bu jigéen mi muy ndey xaddi faat du fecckat sama ménage damaa fat fu ma dem mi sama ginnaaw amaatu moom benn xaytu fecckat di du mbay ma yow fecckat di dund respect ñoom la góor nu mu neexee Sénégal na nekk góor ànd ak sa copain sañ sax ba jekk mu sañse ne nga seen 4x4 war nañ yéeg seen moto ànd dem day génn ay jigéen ñoom la ñoo perte waaw am na fecckat du koy dund de. acca lan ngay wax ci fecc bi tey gis nañ ne fecc bi léegi yàqu na xale jigéen ñu leen neex la ñuy feccee yéen ngeen ñëw indi tendance bu bees takk ay fer sol say dàll traîner ci nice fecc bu nice mais am na si ñoo xam te tey dañ ciy rax loo xam te ne bii bokk si pour jaayaale seen bopp lan ngay wax ci loolu. ah ñoom la xam na nit bu ne accessoire nit bu ne am loo bëgg a dund man Ndeye Diouf moom yoon bu baax laa nekk moom vraiment kenn ku bëgg a dund yoon bu bon yow la ma dëggante yàlla ma ñeneen ñi ma sama yoo nekk si ñoom man Ndeye Diouf sama bopp laa gëm ak nu may tekk dimbali sama yaay yóbbu sama yaay màq ma mën a laa yeew minuit laay génn suñu kër minuit laay génn suñu kër minuit laay génn suñu kër wax sama yaay maa ngi zéew ba na laay ñëw bi ñuy noonu dafa jaar allahu akbar laay dugg suñu kër yaa may dégg bi ñuy noonu dafa jaar laay dugg suñu biir kër dégg naa lu ne ak Seydina ma la laay ñaan yàlla dégg naa kii day jaay bopp dégg naa loolu yëpp waxu nit la ma sama yaay xam na doomam bu baax la ma la lay ñaan yàlla dem ba tëdd ba fees dem sama yaay xam doomam dafa gëm boppam su ma neexoon nag damay daje ay xayu go suwaare ñiy baata ñu pay lañ sama moto bëgg ànd ma appart amay bañ noonu doomu géewa laa day tuggéewa mooy daw sama yaay tax loolu say morom ñoo koy nangu. waaw ñoom la man dama koy bañ ma day tuggéewa mooy daw sama ma sama jee na xam xale laa xaw ma góor xale bu ndaw laa yow xamoo góor yow. yàlla tere nañ ko tëj foofu xale bu ndaw laa sànq nee nga góor dafa neex ba ne xamoo góor. man bu ma kenn dugal ndax doomu géwél laa bu ma kenn dugal man laa wax may ma man laa wax xaw ma nit ñi respect waaw damay may waaw am tak sama verre sax ndax ma mën a wax ak yéen man laa wax
waaw ñëwal yaa ngi dem. maa boobu ci biir la fay ngeen. oui ma laa wax bu baax a baax. doo ma may ma damaa muus ma la damaa xale jigéen ñi dund lool ñoom la. yaa ngi dégg ànd góor nu mu neexee Kosa soo amee sa jëkkër ànd ak moom. yaa ngi dégg ba nu mu neexee foofu laay waxee. yaa ngi dégg sama xay du dugg nañ fu ne. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kàttan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe gaaw a daanu seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kàttan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.